waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent muy numéro 179 ba tey rek ñu nekk ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ tuddee ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala depuis bu yàgg ba léegi ñi ngi ci tuddu histoire mag ñu baax ña di xool seenu yoon ngir ñu man cee roy ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ngeen fàttali ko ci ginnaaw tuddoon nañ histoire yonent yàlla Yusuf alayhi salatu wassalam ci suratu Yusuf tàmbale ba fam yam muy histoire bu xaw a gudd ndax ñu mën ca jële ay dars ndax kat dañoo gis ne borom bi tabaraka wa taala kum ittewoo sa histoire lool ba di ñu ko nettali ci alquran di ñu ca defali détail loola mooy ñu wan ne kooka day histoire am buñ ko xoolee rek danañ xam fu ñuy teg suñuy tànk pour doon ku yàlla gërëm jëloon nañu it histoire yonent yàlla Ayub alayhi salaatu wassalaam jëloon nañu it histoire yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam tey ca waxtaan yooyee la ñuy dellusiwaat ginnaaw bi sofal nañ fi ay waxtaan yu bari ci ay histoire yoo xam ne ci salafu saalih la aju waaye dañuy dil ci waat nag ca yonent ya jàngataat seen histoire yi ñu yàlla yi nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko nettali ci ñoom ñu xool ñoom fiñ tegoon seen tànk buñ ci tegaatee suñ tànk rek daal di doon xaritu borom bi tabaraka wa taala tey nag ñu jël koo xam ne yàlla ci boppam moom moo ko waxal boppam ne wattaxada allahu ibrahima xalilan yàlla moo ko takkal garaat bi yàlla day jàpp na suñ maam ibrahim mu doon ab xaritam waaye nag xarit gii du gépp xaritoo de waaye mooy garaat ba ci gën a kawe xaritoog yàlla ay garaat la yàlla bëgg la ay garaat la ba ci gën a kawe nga xam ne moom moo nekk ca kaw kooku mooy li ñuy tudde garaatub xulla man nag garaat boobu xawma nuñ koy waxe ci wolof
waaye mooy njobbaxtan la foofa moom nekkul ne ñëpp a fa mën a àgg wér ne ne suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam àgg na fa ndax yàllaa ko wax ne wattaxada allahu Ibrahima xalilan mu wér ne it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na fa ndax moom moo ko wax nee na yàlla jàpp na ma doon ak xalilam comme ni mu ko jàppee woon suñ maam Ibrahima loola moom dañ koy gëm garaat boobu mooy kon ba gën a kawe ci yàlla jàpp la ab xaritoog yàlla fa ci gën a kawe njobbaxtan la fa ci gën a rëy mooy foofa garaat boobu nag suñ maam Ibrahim ñii moom la am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la am ñoom ñaar lañ xam ci alquran ak sunna dalil rot ne ñoom ñaar am nañ ko beneen dalil nag rotaatul ci keneen bu ko defee dañuy yem fi dalil yem ba keroog ñuy gis beneen dalil fu ñu gisee dalil rek daal di wax waaye buntu boobu moom buntu xaybu la mooy mbir la moo xam ne xamuñu ko luñ xamul nag duñ ca wax lu dul buñ ca amee xam-xam ba nag mooy yàlla wax wala yonentam wax buñ waxee ñoom ñu daal di gëm mu daal di jeex tàkk suñ maam Ibrahim kon naka la def ba am garaat bii nga xam ne mooy xaritoog yàlla fa ci gën a kawe mu am ko yàlla bëgg ko bëgg ga gën a mag ma jox ko mbëggeel ga gën a rëy déclaré loolu ci alquran ne wattaxada allahu Ibrahima xalilan subhanallah bii garaat kon nañ ànd ak suñ maam Ibrahim di xool histoire am ba xam fan la jaar bu ko defee foofa buñ fa jaaree ñun loola man def ñu indil yàlla gërëm ñu def ñuy indil yàlla jàpp ñu doon ay xaritam daf ñuy indil ñu doon ñoo xam ne dañuy gërëm loo suñ borom bi tabaraka wa taala ba mu ñuy pogare woo fa moom buñ dee seetlu histoire suñ maam Ibrahim yi ñu yàllay nettali ci alquranul karim daa am loo njëkk a seetlu képp kuy jàngat histoire suñ maam Ibrahim rek am na loo njëkk a seetlu nga xam ne moom loolu la gën a ràññi ko mooy di ne bañ bokkaale ak bëgg wéetal yàlla suñ maam Ibrahim loolu da cee ràññiku ba nga xam ne da ngay yëg ne fu ko yàllay tudde ci alquran li ci gën a bari rek dana ko tuddee foofu dana ko ci kañit dana ko ci bàkk tudd ci ay njàmbaaram yu mu ci def tudd ci ay effort yu mu ci doon def loolu da ko jaraloon lu ne ba jaraloon na ko ñàkk bakkanam ba naroon nañ ko cee rey jël ko daal di koy sànni ci sawara yàlla wax sawara wa ne ko doonal lu sedd guy sawara wa daal di sedd guy fekk mi ngi tàkk waaye la cay lakkale yàlla dindi suñ maam Ibrahim nekk ci biir te dara lëkku ko ndax kat lii tàkk ci sawara wi munta lakk kenn lu dul bu ko yàlla digalee mu lakk yàlla ma yor mbir ma nag moo ko ca dindi daal di koy soppi lu sedd guy yi nga xam ne ñii sawara la ñuy gis mu tàng jër waaye maam Ibrahim yi nekk ci biir moom lu sedd guy yi lay yëg muy kéemtaan bu rëy boo xam ne yàlla amal na ko ci moom danañ ci agsi kon buñ tàmbalee jàngat dund suñ maam Ibrahima moomu sukkandiku ci alquranul karim dañuy daal di fekk ay aaya yu bari ci alquranul karim yàlla di ñu wax ne suñ maam Ibrahim day moom ko dañoon ba set wecc ci bokkaale la inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun min al mushrikin nee na Ibrahim day doonoon na koo xam ne imaam la yenn borom xam-xam yi firee ko koo xam ne dafay jàngal nit ñi aw yiw kon umma foofu loolu lay firi mooy imaam mooy koo xam ne dafay jiite ci ak njub nit ñi topp ko ci mu di leen xamal njub gi qaanitan lillah nekkoon koo xam ne ku topp yàlla la muy di jaamu yàlla topp yàlla lool toroxlul ko xaniifan nekk koo xam ne ku sori bokkaale la maanaam ku wan gannaaw bokkaale jëm ci wéetal yàlla xaniifan inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xaniifa walam yakun min al mushrikin nee na moom musta bokk ci bokkaalekat yi gis nga foofu noonu la ko borom bi tabaraka wa taala tagge ne Ibrahima moom ku sori bokkaale la musu cee bokk walam yakun min al mushrikin daal di waxaat ne wattabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
toppal millata Ibrahim mooy yoon wi suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam nekkoon te yoon woowu mooy yoon wéetal borom bi tabaraka wa taala ak sori bokkaale mu ne wa ma kaana min al mushrikin musta bokk ci bokkaalekat yi moom nekkul woon di doon bokkaalekat de moom kay fépp fu ak bokkaale nekk rek xamal ni suñ maam Ibrahim moom moo taxaw pour jële ko fa suñ maam Ibrahim kon loolu la ko yàlla gën a bëgge loolu la ko yàlla gën a yëkkatee mooy moom dafa taxawoon nekk soldaaru yàlla boo xam ne moom dane dafay jëlee bokkaale nekkoon ci dëkk boo xam ne bokkaale dafa siiw ba ñëpp nekk ci baayam ci boppam ci ñi jiite woon bokkaalekat yooyu nga xam ne ñi daan nekk ci xërëm yi di ko defar ak a jaay baayam ci la woon ba pare di woote ci bokkaale gi waaye suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee ci baayam moomu la tàmbalee pour waar ko pour taxaw bëgg ko cee jële pour taxaw bëgg a dox digganteem ak bokkaale gi waaye nag baayam nag bañ ne moom mbiri bokkaale moo ko neex moom lay topp moo tax suñ maam borom bi tabaraka wa taala daal ñuy nettali histoire suñ maam Ibrahim ak baayam boobu ci alquran nettali ñu ko ci ay saar yu ay saar fu ci ne am lu ñu ca détaillé nañ jikke histoire boobu ak baayam ñu xool foofu suñ borom tabaraka wa taala nettali ñu histoire bi ci suuratu Maryam mu ne id qaala li abihi wadkur fi lkitaabi Ibrahim tuddal ci téere bii de Ibrahim alayhi salaatu wassalaam innahu kaana siddiqan nabiyan moom day ku dëggu la woon siddiq mooy koo xam ne dafa àggu ci dëggu fa ci gën a mën a yem ci ay waxam ci ay jëfam ci léppam nabiyan doon koo xam ne nag ab yonent la yàlla moo ko wax ñu moom sax mooy ki gën ci yonent yi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam id qaala li abihi fàttali ko lu jamono ba muy wax baayam yaa abati yow baay booy lima taabudu ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a yow baay waaw lu tax ngay jaamu loo xam ne du dégg te du gis te mënalu la dara foofu mi ngi jéem a yee baay bi bëgg baay bi xalaat baay bi dafa gëm affaire yi jàpp ne ñoom ñoo koy jariñ jàpp ne njariñam ak loram ci yii la nekk suñ maam Ibrahim bëgg a wax ak moom bëgg a yee xel mi xam nga bokkaale nit ki bu ko toppee dafay mel ne ku dof du ànd ak xelam xolam lay gën a doxe ci xelam mooy ay gëm-gëm la yor yoo xam ne bu ko peese woon ci xelam rek xam ne lii mu gëm du foo la waaye xol bi lay jiital suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam nag bëgg a yee baay bi ne ko jiitalal sa xel bul jiital sa xol ndax lii ngay jaamu dana la dégg moom boo toogee di ko ñaan ak wax fii ndax moom mi ngi lay dégg déedéet wala yubsir te du la gis nga yaa ngi nii jàkkaarloo xiram yi waaye xiram yi gisuñ la wala yughni anka shay'an te mënaluñ la dara këram bii fii boo ko bàyyee fii fi nga koy fekkaat boo nekkee sa kër xamul loo fa nekkee boo génnoon fii ñu lay agressé mënulu la dara parce que moom ci boppam buñ koy agressé mënulul boppam dara wala yughni anka shay'an mu ne ko yaa abati baay booy gis nga ni muy waxee ak moom suñ maam Ibrahim dafa amoon yërmande dafa doonoon ku lewet ba suñ borom bi tabaraka wa taala tagge ko ci loolu ne moom xalim la maanaam ku lewet la kooku lewetam googu noonu ko suñ borom bi tagge day feeñ ba ci système bi mu doon woowee baayam ak ay mbokkam système mu lewet la xoolal ni muy waxee ak moom rek yaa abati yow baay booy inni qad jaa'ani min al-ilmi ma lam ya'tik man day am na xam-xam boo xam ne dikkal na ma te yow dikkalagu la kon nag fattabi'ni ahdika siratan sawiyan kon topp ma rek ma daal lay gindi yoon wu jub wi xoolal fii yëpp mi ngi bëgg rek baay bi wuyu ko moo tax muy jëfanteeg moom système bu nooy bii
wax ju nooy ji baay bul toog fii naan man maay sa doom bërki démb laa judd mënuma fee xam loo fi xamul déedéet ndax kat xam-xam daa yaatu te am na lu ma xam loo xam ne xamagoo ko foofu mi ngi ñu fiy jàngalit ndaka lañ war a woote ci yoonu yàlla kon bu ñuy woote ci yoonu yàlla buñ doon nit ñoo xam ne dañuy ñëw di attaquer nit ki naan ko yow xamoo dara yow ko bon nga déedéet du dem waaye dañuy wax ak moom ci système boo xam ne du ci yëkk ak xeebu xoolal suñu maam Ibrahima waxul baayam naan ko yow da nga riir da nga sànku da nga xamu man maa xam déedéet waaye dane ko am na xam-xam bu ma ñëwal boo xam ne ñëwalagu la kon loolu mooy war na ne ko yow it am nga xam-xam waaye man it am naa xam-xam kon nag topp ma ma teg la ci yoonu njub bi mooy lan mooy yoonu wéetal yàlla yaa abati yow baay booy laa taabudi sheytaan ay waay bul jaamu sheytaane inna sheytaana kaana lirrahmani asiyan ndax kat sheytaane dafa nekk ku xam ne day mooy borom bi tabaraka wa taala te lépp loo fiy jaamu lu dul yàlla booba yaa ngi jaamu sheytaane ñaar rekk mën a am ngay jaamu yàlla donc mbaa ngay jaamu yàlla ak leneen yaa ngi jaamu sheytaane yaa abati yow baay booy inni axaafu an yamassaka adabun min arrahman man de damay ragal mbugalum yàlla laal la mooy lii nga nekk boo ci continuer ay waaye ëllëg dama laa ragalal mbugalum yàlla ten cii jóg boobaa fa takkuuna li sheytaani waliyan nga doon péetam sheytaani nga xam ne yàgg sheytaani yi nay bokk fa ngeen di nekk ñu di leen mbugalandoo kon te nga bàyyi lii waaye baay ba moom dégluwul loolu lépp mu tontu bu naqari bañ lank fettir lam ko tontu insha allah ci dars bii di ñëw moom la ñuy tàmbalee subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا تشكري لله حمدا تشكري وعن المهالك فارجعي